imam alxasanul basri rahimahullah da doon wax imam alxasanul basri muy juddu vers la fin de la vie de Omar radiallahu anhu arda ba mu juddoo ndeysaan dañ ko andi ci Omar radiallahu anhu arda mu ñaanal ko ne allahumma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wil wa ahbibu ila nnas rahimahullah da doon wax mu ne tafaqadu alxalawa fi thalathati ashya nee na wutal cafka mooy jaamu yàlla dafa am lu muy saf daa am loo xam moom ngay sentir doo ko mën a expliquer sa digganteeg sa borom li ngay yéeg yow rek yaa ko xam mu ne ci ñett nee na fi salaa mooy booy julli est-ce que am na looy sentir cafka boobu est-ce que connexion bi am na subhanallah fi salaa nee na fi dhikr ak booy def say adkar booy tuddi yàlla def say adkar astaghfirullah subhanallah est-ce que yaa ngi koy dund alhamdulillah est-ce que yaa ngi connecté wu est-ce que doo ko wax nii rek làmmiñ bee ko mais est-ce que cœur bi est-ce que connexion bi am na mu ne wa fii tilawati alquran ak booy jàng alquran allahu akbar booy jàng alquran est-ce que am na looy sentir mooy que ni daanaka yaa ngi biir aljanna am na looy yéeg yow rek yaa ko xam allahu akbar booy jàng ñu lay wax waa aljanna wax waa safara di la wax adduna bi est-ce que am na looy sentir nee na bu dee noonu la defa in wajadtum nee na budul lool nag wa illa faalamu anna al baaba mughlaq nee na budul loolu rek bu dee doo ko sentir ci julli ci tudd yàlla ci alquran xamal ni yàlla tëj na buntam la ilaha illa allah nee na xamal ni bunt bi tëju na ñaanal yàlla mu may la xol ndax sa xol dee na